Il faut que ñun ñu xoolaat suñu bopp ñun tam nañu xam ni on doit être des modèles sénégalais yi ñun lañu fal il faut qu'on soit des modèles ci alal réew mi ni ñu koy gérer ci les pratiques du passé yoo xam ne tax na sénégalais yi suuroon politique kenn ci ñun faluñu sa famille faluñu sa soxna faluñu say rakk ak say mbokk l'affairisme d'État nañ ko moytu soyons exemplaires dans la gestion des affaires publiques. man daal dafa am loo xam dañ koy jaay sénégalais yi rupture lu Marème Faye Sall daan def benn nga di ko naqarlu yow nga indil ñu ci ñaar ah nañ muñ rek. muñ moo koy faj ci ñoo xamante ne rupture la ñu woote woon. fi mu nekk nii nooy def fi mu nekk nii lan ngay def ba fondation bi du taxaw da ngay marche mënoo ci dara bi ci des nag ah man de du mën a nëbb de man de waa ji lu mu jum ma xeeb ko de te mi ngi ci waaw mu wàccee yoon non bu ko wàcc yoon day ko ni di wàcc yoon rek li ñu jaayoon ak liy xew fi mu nekk nii jotewul dara bu la ci dara bett man nag daa fa nu ma toogee dana ba dara dama bett ci loo xam ne xaaruma ci dara. kon mbir yi gën na sori parce que